dimbali leen ko dimbali leen ko dimbali leen ko waaw bu dee tax muy fële moti Bade Bye bye. Siap. Ambi, Kadalu.
gestion xel dina dal parce que bu autorité yi commencé di am yenn vision wane na ni que Sénégal di jëm kanam xel war naa mën a dal maa ngi sant yàlla di woote woon di woote ñu jàppale ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel ci ñoom jàppale ëllëg ak si biir suñu nekkin mën a neex xaw ma nag lu may wax parce que boo dee xees maa ngi gërëm di sant voilà merci. Aujourd'hui, on est là à la mairie de Grand Yoff avec l'association Taxawu Wéredi. Donc une association qui œuvre pour vraiment aider ceux qui sont des malades mentaux. Aujourd'hui, ils sont là avec à Grand Yoff, en partenariat avec la mairie de Grand Yoff, avec le maire Modiop Diop. Et nous, en tant qu'agents et représentants du maire, nous sommes très fiers, très contents de cette association par rapport à leur professionnalisme dans le terrain, parce que j'étais avec eux. La manière dont l'approche qu'ils ont envers ces malades mentaux-là, c'était les ramener juste à la base, les coiffer, les habiller et les donner à manger. Donc je pense que ça c'est un acte, c'est un geste très noble que tout citoyen, tout individu doit saluer. Et le maire personnellement a été frappé, a été marqué par ce geste. C'est pourquoi il dit dorénavant, donc il continuera toujours à accompagner cette association qui a compris vraiment ce geste social. Parce qu'il n'y a pas seulement de donner de l'argent, mais il y a autre chose qui est plus importante et c'est ce qu'ils sont en train de faire aujourd'hui. D'aller vers nos frères, vers nos sœurs qui sont malades, qui ont des problèmes mentaux et que nous allons chercher pour les ramener envers nous. Et je pense que c'est ça qui est important. Donc, le message aujourd'hui, c'est de dire à nos parents que tout frère qui est malade, tout sœur qui est malade, il ne faut pas le rejeter. Il faut essayer de la côtoyer, de la ramener envers nous parce qu'il est utile et il est important pour la société. Donc c'est le message que j'avais à lancer et à dire un grand merci. Et que cette œuvre de charité sociale que vous faites, que le Seigneur vous le rend au centre parce que c'est un acte très noble. Voilà, merci. Bonjour, moi je suis dans l'association Taxawu Ande dans la section sécurité. Notre travail, c'est d'attraper des gens qui sont les déficients mentaux pour leur faire une bouche, prendre soin d'eux, leur donner un bon. Maintenant, on voudrait lancer un message à toutes les bonnes volontés de nous aider sur ce travail en signalant certains cas qu'ils ont remarqué dans leur quartier, peu importe, tout ça c'est pour nous faire le déplacement et les bonnes volontés. Yalla rek a tax. Maintenant, je lance un message à toute la population parce que tout le monde est concerné. Ces gens sont des gens communs et nous devons les respecter parce qu'ils n'ont rien de plus que nous. Si ce n'est qu'un déchet, c'est une maladie. ku baax ki noo tudd Youssou noo sant garage pompier sa papa nu mu tudd sa yaay nu mu tudd Penda Diallo ah foofu mooy seen kër fi am peinture bu bleu bi ku baax noo tudd comment tu t'appelles sa papa nu mu tudd sa yaay nu mu tudd sa papa nu mu tudd sa yaay nu mu tudd inconnu Ibrahima Ndiaye sa yaay nu mu tudd Awa Gueye Ndiaye Aminta Ndiaye fan nga dëkk Kaolack yow noo tudd Lamine Ndiaye kañ nga ñëw Dakar da ngay jaay fëgg jaay lu tax solo yére da nga doon liggéey for mburu da nga fàq kañ nga gëj a gis sa yaay ay ñaataat sa papa dafa gaañu ban numéro téléphone nga yor seen kër yoroo ci benn numéro
ah sa yaay mi ngi Fass Boy Fass Barigo ku baax noo tudd Mohamed sa yaay nu mu tudd Camara nan Camara Camara Jille sa papa nu mu tudd San Juma am nga soxna am nga doom kañ nga ñëw Dakar 1998 ban dëkk nga dëkk sénégalais nga wala guinéen guinéen nan nga tudd Arona Gaye sa papa nu mu tudd Amadou Gaye sa yaay nu mu tudd fan nga dëkk Géejawaay lan ngay def Dakar ah noo tudd Bokar Jeeju Bokar Diallo sa papa nu mu tudd sa yaay nu mu tudd Khady Jatu Sow kañ nga ñëw Dakar même pas 3 mois ou bien fan ngay fanaan rompoy ci biir kër wala ci mbedd mi kayasi mu ñu wax ci mbedd mi ngay fanaan guinéen nga wala sénégalais des Lyonnais lan ngay liggéey looy liggéey ko miremay Mawlo stade mooy sama baay Mawlo stade mooy sama baay ay dag leen loolu mooy sama yaay am nga jabar nga ne aw ma dara Mawlo stade bi loolu la nar jaxal si man laaj ko Mawlo borom stade bi Mawlo stade ak ay de loo lay loo ñu sama yaay yor nga numéro téléphone dara aw ma dara loolu la noo tudd Mawlo borom Diallo Mamadou Diallo sa papa nu mu tudd Amadou Sadio Diallo sa yaay nu mu tudd Aïssata Bella Diallo looy liggéey ba général fi ñu la jëlee foofu lan ngay def yow ci kaw tali bi rek ngay dox di dem waaw fan ngay ndekkee fan ngay añee fan ngay reeree fan ngay fanaan ci biir kër yi ngay fanaan wala ci mbedd yi ci benn buntu kër bu nekk ci benn buntu kër bu nekk fee sénégalais nga wala guinéen daw ko ne ñi ñoo ma am commissaire tudd Boubacar noo sant Boubacar Haydara sa papa nu mu tudd Ahmed Baba Haydara sa yaay nu mu tudd Binta Diallo Bilxis Diallo looy liggéey man damay apprenti woon avant oto nga doon def fi mu toll nii looy def da ngay jaay ndox sénégalais nga wala guinéen waaw guinéen nga kañ nga ñëw Sénégal 2008 sa papa mi ngi dund non sa yaay mi ngi dund waaw lan moo tax bu ngeen ñëwee Sénégal di tumuranke ba ñuy di leen jaawale ku amee tawatu wér di xel lu ko waral da ngeen a amul fu ngeen dëkk man damay wër liggéey damay liggéey damay wural samay mbokk ma wural samay mbokk da ngay wëral say mbokk liggéey wëral sa bopp liggéey waaw loolu tax may may ndax yow melokaan bi nga amee nii boo demee di wut liggéey ndax dinañ la ñeme waaw duñ la ñeme de moom góor di nekk dëkk bu la neex yëpp wërsëg si suuf tànk day nekk maa ngi la déggoon sànq ngay laajte mbiru droit de l'homme lan nga ci doon laaj non
droit de l'homme moom mooy war a yore comme man étranger wala yeneen yi nga comme yeneen yi nga xamante ni yoruñu seen bopp xam nga wala comme lu ma la waxoon xam na yeneen nga xamante ni bi xale ni reer xam nga comme mineur wala dara xam nga loolu tax ay droit de l'homme war na taxaw si loolu. mos nañ la tëj kaso. baax na mos nañ la tëj. man waaw. non. mosuñu la ramasse. moytul mbedd mi.